كاشف الألباس عن فيضة قدم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. am na benn njëriñ nag ci laylatul qadri te foofu la ñuy tëjee waxtaan bi borom xam-xam yi wax nañ ne laylatul qadri am na ay mandarga yi ñu koy xamee bokk na ci mandarga yi doo dégg xaj di mbaw ci guddi laylatul qadri xaj yi doo dégg ñuy mbaw ci guddi laylatul qadri xillatu dégg nga nabxul kilaab mu ne dafay néew lu xaj di mbaw doo dégg xaj buy mbaw ah ñun de bi ñu toogee fii ba léegi man dégg ma xaj bu mbaw wala mu ne wa nahiqul hamir ŋaaxu mbaam doo ko dégg ban heure moo jot 3 heures fu mu mos a jot nga dégg mbaam ŋaax te am na mbaam yu nekk fii jege tout près dégg ngeen mbaam yi ŋaax guddi laytul qadri xaj yi duñ mbaw lu bëri te duñ ŋaax itam mbaam yi duñ ŋaax mu ne ndox yi nga xam ne dañoo saf xorom lool ci guddi laytul qadri dañuy ñiis dañuy wàcc kon tey ku dem Kaolack ndox ma wàcc na ak Fatick ndox ma wàcc na loolu du ay njëriñ maa laa jablaay nag gàmmo na ba ne boo demee Kaolack jamono jii yaa ngi fekk mu saf xorom taalib bi daw dem ca géeju Kaolack ba mu ne boo demee ca géeju Kaolack ba da nga fekk mu saf suukar ndax gàmmo gu neex taalib bi daw dem ca géej ga ba mu demee mu ñam ndox mi mu ngi saf sapp ak suukar mu daw ñëw ne billaahi dégg nga géej gi mu ngi saf suukar mu ne ko boo dee safara nga jëm parce que bu duutoon dëgg itam da nga naa waxuma dëgg yàlla suturaalut ko ànd ak nag lii man du man maa ko wax waaye borom xam-xam yi ñoom ñoo ko wax dégg nga wax ji mu ne bisu guddi tey bii tey itam da ngay gis mboolem mbindeef fi dañoo sujootal yàlla mbindeef yépp dañoo sujootal yàlla mboolem mbindeef fi tey guddi tey ñu ngi sujootal yàlla mu ne da nga dégg itam wa sammaa kullu shay'in yadhkurullah mboolem mbindeef fi da ngay dégg ñuy tudd yàlla ah non loolu aarif rek moo ko mën a dégg mbindeef yépp ni ñuy tuddee yàlla ku dul aarifu billahi mënoo ko dégg abadan wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi yàlla ne amul benn mbindeef boo xam ne bind naa ko lu dut mu ngi sabbaal yàlla yaa ngi dégg di ma sant man yàlla mu ne guddi gii nag da ngay dégg kàddu yi dañ koy dégg yéen dégg ngeen ko walla hein dégg leen àddina bi nu muy sàbbaalee wa déggut sa affaire la dañ ñun de ñu ngi dégg mu ne bi lisaanil maqaal ci seen làmmiñu wax gi ni ñuy waxee comme ñun ni ñuy waxee nii mbooleem àddina bi ñu ngi sàbbaal yàlla di wax ci seen làmmiñu maqaal ah Sidi Mouhamed déggoo sa caméra bi déggoo ko ni muy sàbbaalee amul lu fi nekk lu dul mu ngi sàbbaal subhanallah mu ne te guddi gi itam dafay nekk guddi goo xam ne dafay tas ci lumière boo xoolee guddi gi dafay leer naññ mu ne parce que lumière yi ñoom ñooy fenkee fu nekk ci gox yi mu ne jant bi itam maanaam bisu tey bi jant bi ba muy fenk ku ko seetlu maanaam dafay fenkin bu sell du tàng comme ni weer bi di fenkee noonu la jant bi di fenkee du tàng boo ko xoolee loolu aussi bokk na ci màndargaay li lay xamal tey la laylatul qadri mu ne mu nekk jant boo xam ne saafiya dafa sell itam
mu ne laysat bayna qarnay sheytaan ka yawmin gayriha mu ne su boobaa jant bi du am liñ tuddee qarnay sheytaan mooy béjjinu sheytaan. gis nga boo tardé fajar dañ lay tere nga fay ko waxtu wi jant bi di génn. jant bi buy génn heure boobu noonu bi jant bi di génnee lumière bi di génn xonqaay boobu noonu dafa mel ni ñaari branche yu mu am nii loolu lañ tuddee xarnay seytaan loolu mooy béjjinu seytaane yi foofu la seytaane yi ñoom di jaamoo jant bi moo tax dañuy tere bul fay julli parce que seytaane yi ñoo fay julli te jant bi ñoom la ñuy jaamu moo tax shariatu islamique daf koy tere bu fa julli fajar bu ko fa fay bu jant bi di fenk les signes maçonniques très bien mooy les signes maçonniques moom la ñuy def nii dégg nga suñu mbokki rappeurs yi dañ ci rey te xamuñ ne c'est des signes maçonniques parce que xarnay seytaan béjjënu seytaane yi jant bi daf koy taxawal heure boobu la seytaane heure boobu ñoom la ñuy jaamu te effectivement am na te ñoom ñu ngi ko jëlee ci kan Balqiis mi nekkoon jinn bi jaamu jant bi donte moom génn na ci tuub dugg ci din l'islam waaye am na jinn yoo xam ne ñoom delluwaatu nañ ci yoon boobu noonu ñooñu nag am nañ buuru jinne bu leen jiite bu mag boo xam ne moom bisu altine ñu tuddee ko marratu moom la français naan mera roi jinne la comme ni ngay waxee Shamharush moom alxames bisu alxames mooy buuru jinne bi yëlif jinne yépp ci bisu alxames taalibi tijaan la woon nag taalibi Cheikh Ahmed Tijaan la jotoon na jël wird ci Seydi Ali Harazim Barrada moo ko joxoon sax sayfiyu moom Shamharush radiyallahu anhu daan na jëflante ak Cheikh Tidiane jox na Cheikh Tidiane mbóot boo demee ci kashful hijab da nga fa fekk mbóot mi lay wax ni secret la am na latif moo tax monde bi affaire bu doy waar la ni nga ci doxee noonu la ci ñeneen di doxee itam waxtu nekk nag ñooñu dafa am lu ñuy soxla ay chia li ñu tuddee chia ay rayon yoo xam ne rayon yu lëndëm lañ moo tax lu bon rek la ñuy def góor ak góor na sëy jigéen ak jigéen nañ sëy jël leen nit ngeen rey ko sacrifier def leen nangama naa parce que dafay yokk seen leerug dégg nga pouvoiru jinn yooyu ñuy jaamu ñun nag ñu itam ñun suñ fanaanee di naafila fanaanee di wird di tudd yàlla fanaanee di zikkar di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu bët setee suñ pouvoir ñu itam dafay yokk mais malheureusement ñun dañuy fanaane nelaw ñu ci gën a bëri ci ñun dañuy fanaane nelaw moo tax jullit ñi seen xol yi dafay faible ci ngëm mais buñ doon jaamu yàlla guddi gi day gis ne dañuy am pouvoir te dañuy gëm te lépp loo gént boo xëyee rek nga gis ko lan moo la permettre loo noonu liñ tuddee chia yooyu noonu tudd yàlla bi ngay tudd yàlla boo géntee chia yi ñoo lay won la ngay gis ëllëg ba boo yeewoo nga teg ci sa bët fekk rayon yooyu nga xam ne mooy kii leer positif bi dégg nga moom moo lay may pouvoir boobu noonu te leer positif boobu noonu yaa ngi koy amee surtout nga gën ko amee ci moment bi ngay wooree parce que nit suy woor lépp luy seytaane ci moom dafay dee ci moom yaa ngi dégg parce que bakkanam bi mooy liy xëcc seytaane ci moom te bakkan bi dafay dee yaa ngi dégg bakkan bi nu muy dee nag noonu la pouvoir ruuhi bi di amee ci moom nga gis nit ki pouvoir am di gën a yokk moo tax foo fekk woorkat dëgg wala nitu yàlla dëgg dégg nga lu mu ñaan talal yàlla rek loolu dafay gaaw a am parce que bakkanam bi moom la rey yaa ngi dégg pouvoiru ruuhi bi génn ci moom moo tax nañuy bëri lu ñuy tudd yàlla guddi mu ne bis boobu nag amul benn bis mu mel ni moom ci yeneen bis yi moom rek moo mel noonu ma ne xanaa bis bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu waaw laylatul qadri su ma nee mel noonu dëgg-dëgg ki tax laylatul qadri wàcc nag kooku nu bisam mel gis nga yonantu boo feebaree ba fajar jot nga wér ku feebar bi lum garaaw fajar buy jot wér nga péng bu feebar bi di ñëwaat kay après fajar lay doon waaye fajar dara dootu la mettiti moo tax ñu ne fajar na nga génn ba ngelaw fajar di la upp képp ku ngelaw fajar di upp sa bopp bi doo bëri looy am bopp buy metti
loolu nag yéen jigéen ñi war ngeen ci bàyyi xel parce que bindal ma téere bopp yi bëri na ci yéen dee leen yeewu fajar di julli fajar ngeen bàyyi seen bopp bi dégg nga kawaru ngelawu tuuti dégg nga fajar ji di leen upp ngeen xool waxul ngeen génne ko nag ci biti na yem seen diggante ak seen borom kër yi yaa ngi dégg wala mu yem seen néeg parce que bopp jigéen awra la. كاشف الألباس عن فيضة قدم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. Allahumma salli ala sayyidina